waaw. aywa réew mi doo ko gis fenn. Mike pare nga. yee est-ce que pare nga. li mooy nuyoo ñu dem. ok. Mike Lion la fees. Grand Yoff coming from. gëmatuma li nga gëm kon munuñ bokk yoon li nga xoolal sama ginnaaw gis nga yan bi nu mu diise ñoom ñooy jëmu xool ak ruu ñoom ñooy number one dañ ma woo ci ruu ku taaj ma ne ma defal sa wareef li ci des ñun nañ ko res saaga nday yi mën na ñàkk père ak mère yi ñu ngi lay get tuddee nañ la doom royukaay nga war a nekk ni ko mu ngi màgg fiegee at yow di nga màgget dama gëm sëgg jooy xam ni dëgg rek ay dëgg son yi yamatul ci mbedd buntu kër gu ne mu fëgg dugg am fa place 2018 dam ko daggate mixé bi jot na maas melo maani na moon bind ñaata at nga def ci game bi ko ci dajal loolu lay laaj mbind mee leen yéem dama weesu dégg daaj punchline la boy di bako ak ay next level maa ngi déglu fit bagi mbind meeng ci yoonu dee trap bi mi ngi diigal underground yi woyof ruy dañoo tëlee léeg ci mbind ali kor ñu fondé crew no bul ma teeka léeg sa MC aw ma temps wu toog di foow yaa ma daaka freestyle jëlal lépp niga yaa ma daaka impro jëlal lépp niga dama tàmm def lu magee tax ma sut man samay maas ku am ku mel ni Tete Sané munoo ñàkk chance ci diir bu gàtt di nga dégg rab bi fay dañu damay gazé dressé teg karo yenn suuf ba sonn liggéey tey ñu fay ma suba ñu tawloo ma ñëw këppaat ko ci rab bi kon rab bi faaw mu gokki damay gazé dressé teg karo yenn suuf ba sonn liggéey tey ñu fay ma suba ñu tawloo ma ñëw këppaat ko ci rab bi kon rab bi faaw mu gokki am du tax ma noppi def ko ci sa noppi ñàkk daf ma mere daf ko mujj trahir signé loo ko divorce man la leer gi jóge ci leer xuus jëm ci lëndëm yaa ngi saaga Mike féeg la booy bi defee yàlla ji koy dëmm daw na yaram ndax musoo jóg ci deram rabbe ma xamloo ku ne talent give ma respect rampé wu ma ci saa yi fay te faj naa obi médecin niga laaj ma négro wala DJ Zako talent feeñ ci mbind mi géro def ma kàppo yow bum la bett boo ma déggee ci beneen xeetu tempo naa leen yëngal fecc loo leen ba ngeen yëngal mbagg naa leen yëngal fecc ba ngeen yëngal mbagg mais ma jàkk rek nga xam ni kay de mer la fanaanoo boo gisee gët yi ni muy xonke ñàkk nelaw bee ko war te gannaaw bi dafay tux te dafay naan di làkkatu ñaan bu nangoo sonal borom jiw ma soppi santam wele yaagoon rêve mel ni diw ak diw de nëmba tu buñ déggee koox ñu takk dalay dox si cri dem ba tul ngawti yenn raay mi finalement ñu kepp pen fa la coow li dooree dëgg it's time a dëkku leen dégg naa fi da koy mbubo xotti naa ci yërek tubay ñàkk naa fi yenn pro ci beneen fanday jaatige dañuy kaas te defuñu lenn lu may jëmal waaye di wuyoo da koy nduróor nang ko dëggal yaa ma ne woon doomu nday nga xarit dëgg nga ci man ne woon nga ma pik ak peel du tax nga xaaj sa wàll ci man yaa ma ne woon ginnaaw yàlla nday ak baay man maa ci toog lan moo tax ngay xaar may wax ngay doog a jug ñi def sa job naxante bi dafa doy foog ñu jàpp mu wëy bëgg a tuuma dégg Mike fa nga xëy nga ci yow ku dul yow du mën a takkal samay nakari taw jotaayu gang bi nga ciy foray kàddu yu dul jóg ci kaw non booy bi gëmu rab bi est-ce que Mike sax mu ngi bind matin soir salle de jeu dañoo fàtte ñoo ma ting dama teel a dem ci doomu ne ma gëm ko job la rek li ma yëg laay wax li ma fil laay def nañu sekk bi seen loob boo ko mënul àjj metti woon na lool metti woon na lool sant alléluia waat bi yegg na ci tool metti woon na lool metti woon na lool alhamdu bat ca kaw géeras yee ngi sab di daw metti woon na lool metti woon na le sunu tout simplement donc maa ngi lay tey yaa ngi ci biir man ay ca waxaa ñu dara ñu xool sëp lépp aha ñu sëp yeah wëp waaye di jaay ci 16 bari doyu ma man di niga ma tasa di flow bi toj sa pren nga daaju cabbu nga fi joobul day tuus ñoo gën a ngaamu niga rab bi bëri bullshit yi dëkkee la ngaamu niga te bu ñu diggu ñu bëgg ma tere dem génne ñu atte ñu tappale la nga pen dëkk ci bind ñu dëkk ci wax liggéey bu setu ñu duñu ci dox pés taxaw sa xef ni aari kenn di toj sa caaxi meen xam nga nem bi jarul laajte man la layan meen yokku coow yokku pënd man la layan meen yokku yow wëp man la layan fés xam nga nem bi jarul laajte man la layan meen yokku coow yokku pënd dama jaay réew dama ënd bu dee geng sa ngay bàkkoo loolu foowe naa ko ba bàkkoo léegi yoonu gis bi laa jël booy rab tey fay ndax job bi leer na bis yaa ngi ci national bi maa ngi ci appayage di xaaw ngëri maa ngi ci appayage di xël yokku coow coming from big up cat ba cat te de saane sama joolo big up birika sekk ndaaraan wërëb ak xalilullah
Boy Jolof rap ak dog Mike Lion le fils. Come on. On the face. Mike Lion le fils. Come on. Mike Lion le fils. Yeah, Mike Lion the face. yaa ngay am nigga. Mike Lion the face. jabar du taxaw bakku dañ koy joxoñ jin ko yow la. bul nangu wekku ci kenn bul nangu naaj bi yee la. ndax fii de bopp sa bopp kenn bëggatul ñu raw la. bu ñii di yenn paanu jëf yi di teel ondu oni. ñee ñu ngi ci arrêt kaar yi këpp mbalet saret tonni. takkanteeg takk der yi rëcc tay suba ñu mbaale. te tokki bopp koñ bi rek kay zoñ ci buntu gàlle. bu gas mu daas no kenn bu yoole fa la boy di roote. laaj bee ko bëri ay yoon bu nekk ak bi nga tànn. ñoom nee nañ temps bi daa cher tànn ñu pertay waxtu. fu teeku bëre ak laaj liggéey bu teew ñu rangu. nekk ci sëgg ci bett ñu dëkk ci waar ba kepp astu. mu seey ci bés bi nga dellu waat ci rooti. rongoñ bi tokk ci dënn deret yi baxte du ñeex. xel bi naan la mun ko gëm ko faayi tal ba te xeer. per bi di jàmbat ci pet mer naan la yokkal tànk yi. te rayu kër gi yaa koy indi lamp tàkkul job ko. bopp bi di fees ak ay laaj lamiñ du jéem a wax ko. lu tax ma wute ak ñoom lu tax ma nekk bañkat munoon a braqué ay banque moo nit bu takku du gàtt. gétto laa juddoo comme ñëpp mbedd laa defee man lépp. ñaata réel ni ngay mel ni man ay ñafe bi gëp waaye wu takku jug waari bu dugal lu lew ci seen faari. waaye yow dolli tuuti rek dolli tuuti mu ngi noonu ñu ko bàyyi doog dolli tuuti ngeen. Mike Lion la what's up? And Mike Lion the face. Mike Lion the face. And Mike Lion the face. Mike Lion the face. Yeah, Mike Lion the face. Mike Lion the face. And Mike Lion the face. Mike Lion the face. Yeah, Mike Lion the face. Mike Lion the face. And Mike Lion the face. man dinañ ci next level daaju nañ ci punchline bare nañ ci rap bu dëgër mënul ñàkk faaw ñu change yàgg dox ci mbedd dégg boot du koy nigga respect du feeñ ci kër gi cër bi du taw ci xóom yi fokki nigga zee ko kirim bage ñu mbedd mu def ñu jirim réel du ci ngand jiim geng sa du ci taaju wi di guuf ci maayna booy di leen gëmloo foog ka taaju wi ñaata cons lañ fi tas ci fu yu faju perte repère fo rap ga seet jot na saaga leen fo rap ga seet jot na saaga leen how many years ci benn game ku ne di ñoon ni moom la man la njiit bi yow la tàggi tame gi tegul boppam ku weñi topp takoo tay boo gàddul mango góom la tay la tay ñu sulli mbooti delloo bum ca mbooy ga rab bi léegi dil bi ins la bind bi la ñu kepp joggi tëgg ndënd sandi tàg di rii ci noppi mbalax teena paanu tay lañ fi taj ci wër di wax ci kopp tooy na gome passé dëppat game bi delloo ndongo daara wan ma sa five ni ga loko ñu tee ci waara kuy toog di laajte aw ma jotam rambul toolu yaaram échec la ma yàgg yéene jarul ñoo di best friend dama xeex ba am fi respect dama wax ko naa ci génn métti woon na teg na jeego yokku coow doy na seede hop sama réel nigga gis ni ko sorry man firi nañ sa gént nigga daj nañ la pont nigga fàtte wu ñu saaga nday wax ju ñaaw ji teñ na tay toogu si sa xeñ ci cin bi gëm lu ñu soodu doy ëllëg nu mu mënti meli démb moo ko gënoon pire ñetti mesure moo ñu tëwoon léegi maa ngi daw ci téeb buum bi toog jambi firi yow tu dox dal ci peep rab bu doon woddu sër ma kepp jox ko ñaari sër xaale jox ma sa five jox ma sa five ma xool jëlal tay mu neex nigga boy jolof ji li deer what's up ma gay jeeg ma nigga just for art music Mike Lion the first. Mike Lion the first. yaa ngi toog di dul rek nigga yaa ko tal Man. roppi naa la maa ngi dem te dooma tap Man. li ma mënee dafa bëri du si xat kese benn ku ñu sóoru di nga encaissé ari kel la ci sa si fas dooma practicé xanaa la jokkaatu cël si maa ko taat kese sama gaay ñu ngi laajte mixtape bi kañ la man na sëkk jalal daaju ni seen boolu añ la ne woon nañ leen duñu gone ku ñu sóoru daaju yokku coow ak aras gaab ci gém bi la ñuy gaañu ñu sa piima ni ga dafa leer doomu njaago ku ñu sóoru yegg teer musuma topp tàgg gerte maa ngi dox di deet boo ci mënul sànni ñaan yow bu ñu def sa geet yokku set na baax te yoon bi leer na faal yokku coow ma accéléré gën a aj defal ñaari téeñe wute represent yi waa aras suñu flavor ñu wane kenn du bañ ñooy last technique passe de gauche Mike tay tal ni passe ñaari téeñe wute represent yi waa aras suñu flavor ñu wane kenn du bañ ñooy last technique passe de gauche Mike tay pa keppan Mike bi tego bonde aj la high level li ñuy woote dañ ko nduru du ñu nëpp yàgg man di loo sa fant yi may jël ni diiru soin may faj ñi dox ci game bi bataaxal bi aj seen pren dégg naa fi wop nigga mu ngi naas wala broke nigga just for art music nigga no waaw ayo di mi doo ko gis fenn xanaa nga xëy rek Apollo wala boog après bi rap la kese
Wolof donc sama gars yi toog yëpp Scotch donc sur la 97.5 15 heures donc passé de 9 minutes dans le studio Diane Mbaye donc dalal donc l'homme qui se nomme tout simplement donc Mike Lion donc from Grand Yoff mais balaa dara dañ koy bàyyi mu nuyoo ne ko salaamaaleykum ñu bàyyi ko aussi mu nuyoo ak gars yi déglu salaamaaleykum. waaleykum salaam Lop Dio di la big up di la ne big respect di big respect képp ku toog di ko coach instant yi nii 97.5 ok big up Grand Yoff cat ba cat fi ma jógee respect ci Grand Yoff respect Jaspo Art Music Business Family taxaw teem waa Dal Jàmm ak waa Aljana whatever Firdawsi big up Drika mi ma àndal big up Magay Dieng big up Balangan Family big up waa Katiji big up Mañal Proul big up ñëpp ñu toog ñu instant yi di ko coach respect ci ñëpp dama bëgg freestyle noonu la fa demee moo tax ñu xaw a ñax noonu la fa demee loolu man dama bëgg loolu quoi. raad na da koy neex. mais Mike est-ce que mën nga ñu defal benn feedback maanaam fan la lépp tàmbalee ba ñuy agsi fii nii. maanaam retour en arrière ci début carrière yi et cetera lépp bëgg nañ xam loolu aussi ci Mike. waaw mën naa ni lépp a ngi tàmbalee tey jii mën naa su may wax ni Mike fu muy dooree lépp mu ngi tàmbalee grand affaire yi. mën naa ni 2013. 2013 lañ commencé dugg ci game bi 2013 lañ bind suñu premier 2013 yaagul de 2013 yaagul 2013 lañ dugg mais laata 2013 nag ñu ngi doon fréquenté ay crew quoi ñu ngi doon fréquenté ay crew yu bëri fréquenté nañ gars yu bëri ba 2013 lañ am tamit pas-pas beeg ngëm-ngëm gi ne que ni carrément commencé carrière bi quoi waaw 2013 lañ njëkk a bind suñu premier projet premier single tuddee ko It's My Time ñu koy génnee 2015 après noonu lañ commencé nag di dox ci bagage yi di dox ba mujjee dal Jaspo Art Music bañ dalee Jaspo Art Music dañ fa defee suñu lépp enregistré fa suñu projet ba génnee ko tey ji projet ba ngi tudd moom Bandi Mix mais bala ñoo yegg si Jaspo Art boobu yëpp mais Mike Lion ñëw rek def carrière solo jaar na ci crew wala et cetera wala musul def loolu waaw si jaar naa ci crew mais kii rek laa doon quoi benn nit maanaam jaar naa dund gis mais dama fa nekkoon jamono jooju ñu fay nekk man Dip Vigo Ka ak kii mën naa ne Bes Bay bi mais ñoo nekkoon deuxième génération bi ñoom Dip ak ñoom Bes ñoo nekkoon première génération bi maak Vigo ñoo nekkoon deuxième génération bi noonu après noonu la ñuy xàll yoon jël suñu yoonu bopp mais ci biir loolu ça veut dire que donc yaa Dip yéen ñëpp yéen a ngi doon joobandoo raad ba ci biir sax am na li ngeen doon defandoo mais léegi yaa Dip ban relation ngeen sekk instant yi jamono yi ñu toll ba tey non Aljana nag ba tey moom franchement muy cool quoi nice franchement nice mu ngi nice quoi mais ci biir loolu aussi est-ce que yaa ngi doon participer ci ay concours wala et cetera lu mel ni concours hip hop wala et cetera est-ce que yaa ngi doon def yooyu mel noonu wala yooyu bokk ci business non mus nañ dem Dakar sa ndey saafa benn yoon lañ fa dem laala ji après bu ci topp demoon nañ Sadigu Mike muy doon tëgg ay kii mu doon tëgg benn kii compétition boo xam ne da ko doon defee Pikine Sadigu Mike noonu lañ demee participer dem ba final après noonu lañ mujj wàccee waaf jël suñu kii tamit arrêté ko quoi donc su ma la dégg bu baax léegi dund gis moom existé tout comme crew existe si Dip mu ngi koy doxal ba léegi non je parle pas de Dip waaw maanaam yéen ñëpp quoi je veux dire xam nga tey ku nekk mën na jël yoonam def dara waaw mais ci kaw aussi parfois mu ngeen daje pour def dara moo tax may laaj ndax loolu dana mës a am wala dootul amati non instant est-ce que nekkul aussi question de je sais pas Dip moo dem ba ci biir xaw a bàyyi bagage yi wala non man ba mu fay jógee dara amu ko woon man ba mu fay jógee maanaam man ba mu fay jógee non dara nekk kii muy nice dara amu ci quoi non Aljana pas tout récemment rek sama kii bi ba mu ñëwee invité naa ko ñëw na sama kii bu mujjee tëgg nii projet bi kii Kabana bi show bi ñëw na participer ci nice that's right tur bi tey bu ñu ko doon jël tey di nga ko décortiquer la nga ñuy wax quoi Mike Lion da ngay am micro am gaynde mu jox la gaynde micro bi waaw la mooy philosophie bi parce que comprendre ñu boo indee micro indi gaynde tegu et cetera dañ doon comprendre quoi lu tax loolu Mike Lion boo amee gaynde da ngay am micro mu jox la Mike Lion léegi ci texte yi la koy firndelee ni lu waral maanaam mu wax gaynde gi dëgg parce que xadaru gaynde gi après day ñëw ci texte yi ak lépp xam nga tey ji maanaam li gaa naan li waaye di woote rek da nga koy nduru waaw mais boo dégloo samay son ak sama lépp di nga gis maanaam ci liñ lay woo maanaam da nga ko ciy gis quoi tur bu ñuy wootee dañ koy wuyu ci texte yi sànq dégg nañ la nga wax Jaspo Art waaw lan moo la dugg Jaspo Art wala lan moo indi sa link ak ñoom parce que ñëw rek job ak ñoom quoi lan moo indi loolu quoi parce que dañ doon enregistré Reptile quoi ba benn temps bi après suñu ménagère lijjanti ko parce que koñam la nekkee Jaspo Art mu gisee ak DG bi Gibson Mob 12 après ci la ko nee carrément ni yor nañ foofu noonu yoroon nañ ay textes yu bari quoi mu ne ko carrément bëgg nañ carrément foo xam ne dañ fay toog di ko enregistré di ko fa nekk carrément après kooku noonu la ñu waxtaanee mook son ba gars yi d'accord ci mu ñëw yeggee ma ko ma ne ko waaw loolu xewal la nañ dem baaxee fa fa lañ nekk da nga signé ak ñoom wala da nga def ak ñoom benn projet pour yem fa non dama signé artiste label bi la carrément artiste label nga quoi artiste label bi la dëggantaan mais fii foofu noo gisee seen job muy cool non foofu moom macha allah quoi macha allah franchement bëri na
artistes yu fa nekk wala. bëri na am di nga am Iman ji di nga am Rich bi di nga am kii tudd sa Ndiaye Pro tout récemment mu ngi doog a génne projet am Ndiaye Pro di ko tuddee ko empreinte gars yi ku nekk ngi sa waar quoi gars yi bëri nañ ñoom benn xaat ak gars yi bëri nañ quoi gars yi ku nekk ngi sa waar that's right donc suñu la déggee bu baax donc ñoom ñoo def production mixé bi du moins Ma Mbandi n'est-ce pas waaw Ma Mbandi waaw ça loolu dis na ci man de noonu la fa demee nag loolu tax projet bi 10 Ma Mbandi xam nga trouvé 10 ba léegi mënaguma ko wax de Ma Mbandi noonu la fa demee nag dëggantaan Ma Mbandi waaw muy ban làkk nga ne njaago loo quoi mooy signifie yegsi naa ci njaago yegsi naa waaw fan nga agsi quoi ak yegsi naa ci game bi ok comprends mais agsi nga si game bi waaw fas yéene lan quoi je veux dire fas yéene jëmmal li may def jëmmal li ngay def waaw tey jii boo ñu doon wax la nga yor loo xamante ne gars yi yoruñu ko ci game bi la nga ñuy wax quoi maanaam lu particulier ci Mike Lion la nga ñuy wax quoi waaw mais loolu tamit foog ñu xam ko waaw yee loolu raar la yor naa maanaam li nga xam ne tey jii ci projet bi def naa ci tokkantal li nga xam ni maanaam ci li ma yor def naa ko ci tokkantal te leneen li muy ñëw ci diir bu gàtt parce que mosal naa leen ci compal naa leen ci da nga compal gars yi compalal naa leen ci maanaam ci intro bi compalal naa leen ci tuuti ok pour wan leen ni maanaam ñun tënkuwuñu fenn ñu ngi fly fépp ok compal naa leen ci te maanaam ci diir bu gàtt di nga jotaat lu bari ci bagage yooyu ci loolu noonu ma leen mosal ci intro bi première partie njaago boobu noonu ok maa ngi waat ci yoon boobu noonu léegi nañ dem jëli intro bi après ñu ñëwaat noonu la fa demee yox la Mike Lion la fës ma ngay jeg ajal mu jóg ci kaw Upa Sabel Fernando yoko ciow coming from ma di coow li léegi man la ku ñëpp tuf li nga tooy Mike mënul ñàkk bañ a shit rap bi def na ma leader ma di laa da fucking ma di shit lay jot na génne naa tape le 22 septembre 2018 may borom des fu aar jox la beneen élément Mike du ci kenn du moom kala ma ko ci tuddee wante njaago bi mënu ci ñàkk permer lépp mendi bete lu ko dàkk man ci ma njaago njëkk a kaw fu pi ba ma bandi un tabe meyu ndi man ci na fooku ñi ma fër bu lekk kataka koy ka lëngi man ci na fooku ma fër bu lekk te wafa dëkk yo ma mbaadi ba sëngi kaatiñ na ko mee man ka ba sër na ko mee man pamba kaatiñ na ko mee kataka koy ka lëngi ba sëngi kaatiñ na ko mee man ka ba sër na ko mee man pamba kaatiñ na ko mee kataka koy ka lëngi ma mbaadi te wafa dëkk yo ma mbaadi te wanta di batte ma mbaadi dafa yin ma mbaadi ma mbuuka wal ma mbaadi ma njaku na kaatij u baale ba lekk a buuko ba langan mañal purul ma mbaadi mañal purul ma mbaadi a magay jeng Diaspora Music donc bii mooy intro bi donc intro donc mixtape donc Ma Mbandi man ba léegi dafa métti ci man de parce que Mbandi rek laa wax quoi waaw jëlee ko noonu métti Ma Mbandi quoi mbaa bi quoi moo ñëw waaw Mbandi Ma Mbandi te dis na trop noonu la fa demee donc di mixtape boo xamante ne aussi de 10 titres suma jumal ak 2 bonus track yes intro nga def intro bi refrain bi ñu ciy dégg nga naan Ma Mbandi ba pare nga ñëwaat son bi stop nga bind Ma Mbandi encore ma loolu moo ma jaaxal quoi lu tax loolu parce que intro bi moo la doon annoncé son bi mais lu tax mënul woon nekk benn laa bëgg a wax parce que tamit li nga wax fii moom ngay wax fii wala waaw j'ai pas compris quoi côté boobu laa xëy quoi lu tax loolu parce que yow bañ nga ko ba intro bi defoo ci dara de waaw intro laa da nga bind intro après nga def ci suuf Ma Mbandi premier titre ça veut dire que intro bi 00 laa fay def waaw foofu dama lay keesal xam nga foofu noonu lu taxaw lu waral loolu noonu parce que intro bi dama la doon may maanaam ñi ma defal ci projet bi boo seetloo après kii bi fin bi maa ngi lay bombal ñi ma defal fit yëpp résumé la waaw voilà résumé ñi noonu participé la fa demee voilà ok moo tax ñu bomb ko après ñu ñëw indi le premier sound def lan ma mbaa dëggantaan mais par rapport ak affiche bi aussi bëggoon nañ nga expliquer ñu xam nga tamit image du nekk lu hasard quoi ci hip hop image bi ñu ngi gis nga mel ni ku ci fël ak ay benn nga mel ni ku fëkk verre bu toj xaw ma genre affaire yooyu je veux juste comprendre naka la nga ñu mën a expliquer ci loolu quoi maanaam image bi lan lay refléter par rapport ak Ma Mbandi boobu noonu la fa demee nag mettiwul parce que boo seetloo maanaam di nga gis sama xar kanam regard bi waaw dama mel ni dama yor ma ñëw ma maanaam ñëw ma rek pour ñëw nga gis regard bi xaw a kii quoi timide ak ñoom seen dama ñëw andi benn arñak pour imposer quoi voilà sim nga ba ma indee arñak bi ba pare ma sukk mel lu ko fëkk verre yi ba ma fëkkee verre yi boo seetloo verre yëpp tojitu verre yëpp fa la jublu ci man la jublu ci yow waaw loolu moo waral maanaam tim bi yokku coow waaw maanaam ku yokku rek coow am
parce que dañuy dégg aussi yokku coow. merci noonu la fa demee. boo seetloo maanaam vers yi yëpp. mooy wax ji. wax ji quoi. wax ji maanaam amul benn vers bu jublu feneen lépp ci man la jublu. ok ba may fëkk vers yi. après lépp ci man la jubluwaat. mooy coow li lépp après ci man lay teeree. that's right. loolu moo waral maanaam nga gis kii bi nii ma ñëw andi arñaag beeg ñoom seen toog jonkan. ok gis arñaag bi. ok wax nga ko léegi nee nga Mandiack la. titre mixé bi. waaw tey jii boo doon nuyu sa mbokk yi la ngay wax fii nii quoi. waaw mais ñu som ay quelques mots rek ñu xool lu muy joxe. waaw daaj. yee pour naa ko ba yeeti njëma njaaku ma waleen ba mboos bi léegi tout. aci Nicolas Mike Layan Grand Yoff fa beaucoup Josin Poup mu toorun instant yi du radio ci biun émission di DJ Boy Jolof arangal de cekembini lu war kalan de cekembini lu war tebut angal de mobul kanyang de mobul kanyang du juradal du yaburum kon ko njend kalang da jurarin quoi ci abuko manjako kalam propi abuko manjako propi abuko nakati ji kalang abuko pasangi mu wolen boss bu lengi tout encore manjak la nga teunk fofu waaw dina ni Mike Layan la rek doomu njaago la mu leen di nuyu yéen ñëpp xam nga waaw waree fa quoi mooy teg ci leneen mais làkk njaago neex na si diisul diisul non yow mi nga nàmp kay man mi ko déglu kon man maanaam daa dis ci man quoi waaw noonu la fa demee nag dëggantaan donc the next track mooy Camfil ok ñu dem jël ko ñëw Mr. B Aras Vibes Mike Layan la fees yaa ngi toog di dul ak nigga yaa ko taal man droppi naa la maa ngi dem te dooma dab man li ma mënee dafa bëri du ci encaissé benn ku ñu sóoru di nga encaissé Henri Ken la ci sa surface dooma empêché xanaa laajoo kàttu Chelsea maa ko taal percé sama gars yi ñu ngi laajte mbig si teel bi kañ la ma da sëkk jëlal daaju di seen boolu ay ne woon nañ leen duñu gone ku ñu sóoru gaañu yokku coow ak Aras Vibes ci game bi la ñuy gaañu Mr. P ma nigga dafa leer naa ñi bro doomu ñaaga ku ñu sóoru yegg teer musuma topp tànku kenn maa ngi dox di dem boo ci mënul sandi ñaan yóbbul ñu teg sa geen job bi set na baay te yoon bi leer na faal yokk coow ma accéléré gën a aj level ñaari style yi wute ma day jeeg ma nigga suñu flavor ñu wane kenn du bañ ñooy laaj te technique bass push mic tight Camfil ñaari style yi wute represent you are suñu flavor ñu wane Camfil kenn du bañ ñooy laaj te technique bass push mic tight hasta la pista te gis nga Bii du dancer squad du pap melo bu dangerous dama dangerous back to the roots lamb nga daj sa fire leadership wabiters ex-bul taay never bul cry daj ba aju naaya bi ngi xër la xeetu ci faay ñu bombastic teg classique rock jazz music ñu bombastic teg illicite indi biir physique yéen a toog di toog ñu tànn yoon bi di wóor kasis clay si ring no def kaw bi boog soppi MC yi ko bi foog seen brain ñu root yéeme ñu magique poudre ni boot excellence seere tegi libéré tegi seen beere ñu bëgg intégré œil pour œil dent pour dent teg tànk bañ a tegg ni biif rébellion sa camp fàtte sa flanc Camfil ñaari style yi wute represent you Aras suñu flavor ñu wane Camfil kenn du bañ ñooy laaj te technique bass push mic tight Camfil ñaari style yi wute represent you Aras suñu flavor ñu wane Camfil kenn du bañ ñooy laaj te technique bass push mic tight ma koy tënk fii parce que damay compal gars yi war ñu jël lépp quoi donc bii mooy Camfil la ñuy fil quoi bu ñëwee je veux dire mais aussi ki ngay defal featuring mooy kan Papis la from Aras Vibes ñu naan ko P bu Aras Vibes Grand la dëkk ok P Aras Vibes Aras Vibes ok la ngay wax ci la ngeen di ñoddi ci son bi wala la ngeen di woote ci son bi je veux dire Camfil la ñuy ñëw fil fii déjà maanaam boo déggee maanaam Camfil rek yaa ngi am ñaari style yu wute déjà de ñaari technique yu wute waaw ñaari jab yu wute ok kaay fil kaay fil maanaam découvrir quoi ñëwul xool la moo xew et cetera quoi ok dañuy gis ko si à chaque fois yenn bit yi ñi ciy gis nga ciy demee xaal est-ce que nekkul aussi yow yaay imposé bit yi wala yow yaay imposé bit yi wala dañ lay proposé ay bit ngay teg non ok man maa imposé bit yi maa joobee noonu donc par rapport ak sa écriture ngay loolu dafa bokk ci man waaw ok donc the next track mooy waxambaane waaw waxambaane ay ca waaw big respect bro waxambaane
yeah go dekkal nopp rek nga dégg lyrical bi boy di self man muy job pour future man bu lamp tàkkul bëtu noonu ñoo may leeral yoon wi moom amul jotu gunge kenn maama moo ko yónni mbedd du wax ak alu damay job pour am fi respect moo tax ma nekk lion boo ñemee ñëwal testé di nga signé sa destin ñaago mel ni ci xol yi 2018 faaw ma percé leer na ok nga get ko mu def lu yéeme bu laajte baaxa mën na bu laajte baaxa mën na ado baro waddal jàmme Yaya Jammeh kon tof bi tay du faju bi dee jafe komp pour dab ma faw nga daw ay yées ku jom mi fomp yow yaa ngi xaaray nekk si level punchline ak rythme may wax lu jomal jàmmi nga naan déggoo ba tay rythme ku dàkk riime daam seen da tax na baay mu dab yow su ma seetuloo ci lu ñu sekk ne la fokk yu booy déggal enseignement yi marathon du geewu laay ma jaxase dakkate fekk ñu paquete yëngali digg di saay de Ruben bay seen game bi grand reposé leen jot na ma di reposé leen jot na grand reposé leen jot na waaye jas ba aar ñu ngi job lu taat ne yokku coow nañu waar jarul guddal waa jël dañuy dégg daat saay li ngeen télé lañ foore dañu woowe saay waxam baare bee fas jëm sa gën liggéey baay di daw da ngay laajal ndax mën na digal yëgu far force jarul guddal waa jël dañuy dégg daat saay li ngeen télé lañ foore dañu woowe saay waxam baare bee fas jëm sa gën liggéey baay di dox da ngay laajal ndax mën na digal yëgu far force yéen saaga leen ma comme dof nga ñi leen ma daa soof ku ne ci yoon de bëri noonu dinañ la jéem a gàkkal conseil bopp ko ñuy dégg naa fi junniy wàccal gëm ma tax ma def ko rab dee ñu yóbbu suuli na ngeen ma baal ci kàddu ñaaw yu mënul ñàkk homie ki ngeen di gis ci seeni fees ak ki ngay dégg ci son yi bu nekkee ñaar ci yow bu ragal fete ci sa homie kampe moo tax ma dër gis da ci mbedd génn dof fi jaajaat du feeñ ci jëmm xaral te ni gis ci baatin sëgg liggéey ba dee rek fan si jëri ji lu ci xaatim bul dégg yokku coore foog ni fitna lañ ci jublu fi yar ak tegin la ñuy doxee gembe la ñuy jublu du mën ak yéeni jooyi gëmul daal ñu tàkk jëppee boo yu ndaw yi yëpp du mooy ko duñ ko dund ci pet avertissement ne woon naa leen dama dangerous ren di jéggi xam nga nem bi coming from the hood tawil ma bit bi wàccel kees bi jot na noon bi cry nëppande bi wuri ma fajati yuri ñu rende ci déggati raay takk naa sa paa bugguma sa maam dama nga wokk sa yaay juddu ma nekk ci ndigalu kenn te yaroo ci mbedd te taxuma jeng sa yénn du ant na ma suma caa ñu doon sikk sàkka yamatuñ ci léegi nee nañ de munul day copier jarul ku dal waay liggéey baay di daw da ngay laajte ndax baal na digal yëngu par force jarul guddal waay jël dañuy dégg ndaat saay liggéey tëlee lañ foore dee ñu woowe saay waxambaane bee fas jëm sa gën liggéey baay di dox da ngay laajte ndax man la digal yëngu par force nice, I really like it encore le son intitulé donc waxambaane mais li ma ci gën a góondi mooy la fekk sa gars yi aussi di bagee loolu bokk na ci lu may gën a faj te dama ko bëgg ci hip hop yow yaa gars yi da nga di job lu bari wala crew la wala nu mu demee noonu cartel la wala nu mu demee noonu famille la ok famille la moo tax maanaam léppay yomb famille la moo tax léppay simple ñooy toog tout le temps sound bu génnee balaa ñoo dem maanaam studio sax gars yi dañuy toog maanaam jàngat ci maanaam dañ job équipe la quoi lu suñu job boo xam ne self la baag day rafetal musique ku koy def tout le temps rek da ngay pëtax dëggantaan tout le temps dañ ne mbooloo mooy doole dëgg la dafa leer ñu job staff bi ñëpp ay job that's right léegi wax ñu waxambaane lan mooy waxambaane d'abord ci tënk lan mooy waxambaane d'abord parce que le mot aussi man ba may dégg nga naan waxambaane dama foogoon ni ci peut-être ci benn jeune boo xamante ne da koy xaas muy coowal kooku lay ngay jéem a jox conseil wala et cetera mais waxambaane lu tax nga ne waxambaane quoi waaw waxambaane comme yow waxambaane waaw d'accord waaw waxambaane maanaam boo seetloo tey jii bu fekkee projet bi yaa ngi seetlu projet bi maanaam dañ ko arrangé comme arrangé album ok boo seetloo suite logique album nga ko def suite logique album la da ngay am intro après nga am Mambandi boo amee Mambandi mooy yegsi naa Kamfil koy fil waxambaane ban waxambaane Laay Sangara ok mais yegguñ foofu yemal foofu antana maanaam boo seetloo projet bi maanaam noonu lañ ko arrangé quoi boo seetloo ban waxambaane suite logique bi ngay wax suite logique bi waxambaane bi may waxal maanaam après moom ngay joti après ok comme tey jii man waxambaane bi kaay fil maanaam waxambaane bee fas jom comme tey jii man quoi léegi fas naa jom ñu doon xeeb démb ñu ko doon maanaam ŋaañi sikk sàkkal léegi firndal na ni ñëpp ka ni léegi mën na te imposer na boppam mais lu tax ngay préciser le fekk nga naan bu fekkee dama ni ma mel xaw ma ak phase bi bokkul et cetera ni ngay dégg ci son yi du moins ak phase bi bokkul et cetera loolu tax nga koy préciser quoi merci parce que maanaam tey jii am na ñoo xam ne buñ ma gisee dañuy ne non kii bindul lii dañ di ciy xeeb wala nu mu demee noonu. waaw loolu day am. ok parce que tey jii maanaam comme tey jii man su ma téewul mic. beneen melokaan laa yor. mooy ban genre melokaan. caroleur laa. ah ok yenn saa yi damay yore takk tëni beeg non may ma ñëw rek. tëni beeg ñoom seen dañu lay gis yenn saa yi tëni beeg ñoom seen. nga tilimeeg nit romb la day gazé kii kala mic non. après boo déggee sound yi da ngay ne non parce que sénégalais maanaam ñoom à chaque fois rek ñoom lu ñu gis rek la ñuy demee moo tax ma ne ko ki ngeen di gis ci seen i face ki ngay dégg son yi bu nekkee ñaar ci yow bu ragal féete ci sa home yi
parce que yenn saa yi da ngay gis carreleur bi nga ni non kii nu mën a nekkee nii quoi yenn ba ci chantier bi ma jógee démb rek fa laa waar dama leen ne damay dem Tumoro rajo gars yi dañu jëkka doon waaye yow rappeur nga ma leen si ne loolu nu mën a nekkee quoi ok foofu noonu laa doon waxee quoi bu ki ngay di gis ci seeni phase ki ngay dégg ci son yi bu nekkee ñaar ci yow rek bu ragal féete ci son mais le fait que ngay boole ñaari aussi est-ce que yomb na ci yow non nice parce que tey ji maanaam boo seetloo sama freestyle maa ngi naan la damay gazé dressé teg karo yanu suuf ba sonn liggéey tey ñu fay ma suba champ lexico yi ngay indiwaat quoi voilà pour war na ni que ni carrément ni maanaam maçon bi kay kii bi maanaam rab bi waaw dafa am lu mu laaj ok lu mu laaj loolu da nga ko koy jox mooy lan doo toog maanaam dafa laaj maanaam nga jële fële ñëw def ci ok mooy xaalis bi ñëw def ko ci ñëw def ci foog mu leer parce que weesu nañ mais yow jamono léegi tey ci biir loolu comme que yow am nga dem nga ba am esprit boobu noonu yow ci biir loolu la ngay wax rappeur bi nga xam ne wala boo yi nga xamante ne ñu ngi doog a dugg ci hip hop ñoom nee nañu rap kese dañuy def duñ jàng duñu job duñ def dara ñëpp xam ne rap job la mais je veux dire lan ngay wax ci ñi nga xamante ne par exemple dañoo bàyyi seen jàng pour rap exemple quoi non même tey jii xam nga boo bàyyee jàng pour rap war nga mën a am ci looy jàppante loo xam ne tey jii maanaam yow xam nga lu gën a nice sound boo dem dugal cabine nga fay ko yow sound boobu noonu na doon sa xaalis bopp yow nga sentir après sound bi yow bu génnee yow sa jëmu bopp yow nit critique gi mu ci mënti am da ngay bég parce que da ngay xam ne lii sama ñaq la man noonu laay demee ak self équipe laa yor nga bañ a xaar kenn ci lenn quoi man la quoi damay def loo xam ne tey ji damay daj ñëw gars yi ku nekk def sa côté man ma def li nga xam ne maanaam moo ma war mais noonu la sax def li leen war that's right loolooy gaynde sax noonu la fa demee gaynde moom du xaar kenn ci lenn quoi léegi looloo waral gaynde bi nag mooy rëbbal boppam noonu la fa demee mooy fàddal boppam lépp moo koy defal boppam yéen foofu réer waxambaane donc Nice Swag aussi donc the next Swag mooy Laye Sangara bii aussi daf may inspiré ci lu bari mais nañ déglu la ba ñëwaat yee noonu la fa demee tiise bee ngi daw Laye Sangara salaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm si Yokku Thiow TV yéen a ngi si Yokku Thiow TV si seen émission confession tey nag ñu ngi wax si wàllum sangara doxantu ba Grand Yoff seet si benn waay bu ñu naan Gilbert respect ñu gën ko xamee si Laye Sangara ñu déglu ko mu nettali ñu jaar-jaaram amoon naa doole ak fit sañoon def mooy sama foor nekk booy lan ngay tiit te xalaatoo bés di nga moor yaay mënul wax li may dégg Iblis mooy sama gain bàyyi duma jox conseil dama sik dama gaaw man shine ñaata yoon laa def fëp ñëw xañ ne la waa gale yenn dëkkandoo yi mujj tëb mënatuñu muñ bii xale jiin wala whisky mooy sama cës wine su ma amul duma nekk su ma deful tat duma génn nekk bëri kersa toog sama néeg ñaata yoon lañ ma yóbbu faj mer ne daj ma liggéey dafa sibul sama daaj mooy waane su ma defee tat laay mën bëggee jafise di tooñ ñi ma jege tuddee nañ ma Laye Sangara koñ bi léegi jaratuma dara jaratuma dara tuddee nañ ma Laye Sangara Laye Sangara koñ bi léegi jaratuma dara jaratuma dara tuddee nañ ma Laye Sangara koñ bi léegi jaratuma dara jaratuma dara yéen a gën a salte fuuf ngeen bëgg a dëkk di ma juger fen jëw mooy seen fort xëy toog président fi jóge liggéey la ñu digoon booba léegi dara doxul nguur gi du la fekk fi nga toog di la jox job jàngil karalaas ma di sëri maçon pëla mbëri day fay li may defee tax sama poos naa ko jële foo leen tegee caan degeen ñaan ñi di xëy dëkkee commentaire Chris Messi Harry Kane wala Modou Lo ku ko tëggaat diñ ci génn gis nga booy bële dafa mel ni dañ ko tëf maa leen tane yéen ñëpp musuma ci ñaan kenn dërëm aw ma jotu toog yàq der donte sama maama musul fier ci sama melokaan meer nee na dafa ñaaw foog ma aju wëgg bu ma bëggee yori mëf ni may dunde yoorul kër lu ma liggéey ñëw naa ne non kenn du ma mës a jox cër lu ma liggéey ñëw naa ne fes kenn du ma mës a jox cër jaratuma dara tuddee nañ ma Laye Sangara koñ bi léegi jaratuma dara tuddee nañ ma Laye Sangara koñ bi léegi jaratuma dara seen bis mënul ñàkk yemale ko fii foog ma dee judduwaat non yemale ko fii Laye Sangara aussi nekk benn titre bu doy waar sérieux il faut le dire aussi mais ba mu bëgg a xam mooy lan moo la inspiré ci son bi Laye Sangara par rapport ak entourage bi la wala théâtre boobu ñu doon wax Laye Sangara la wala mu demee noonu waaw am na ci ok loolu dinañ komp quoi théâtre bi am na ci ñu yàgg seetaan théâtre boobu am na ci tamit maanaam sama saar ndeysaan benn gaan tamit laay la tudd quoi ok yàlla ko yàlla gindi tamit tamit moom tamit waaw noonu ni mel lay tudd quoi ok bañ toogee nii li njëkk a ñëw suñu xel théâtre bi la quoi yow fur et à mesure que ñuy dem dañ commencé kepp nag image yu gars yi di teew quoi di teew loolu lañ ko mujj tënkee ba def ko ci quoi ok lan ngay wax ci Laye Sangara Laye Sangara maanaam benn ndaw la woon ndaw bi nga xam ne maanaam ba muy nekk booy dafa sàgganee boppam foobee ko ëppoon doole
calculé wul waajuram calculé wul dara quoi. ok moom nafsu boppam rek la toppoon quoi. nafsu bakkanam. muy dem di dem day ñëw naan man di ñëw. xam nga ci gaale bi ruubee. yaay ji lu mu teg gaan mu tegal ko sës. papa ji wax mu ne nii. muy dem di ko dund quoi jàppee esprit boy mais ba mu demee ba jimi jamono mu xam ne kat instant yi kat xar day weesu mbote. mu ñëwaat tuubaat. teelu si waat nag. di nekkaat xam ni kat lii nii kat sàngara du xarit du mbokk. ok mu jël ko tege nee. wax tamit benn rakam bi nga xam ne mu ngi ciy waaj a dugg. mu ne ko kat. di baaxul xar day weesu mbote. ne ko ndaw maanaam ndaw day wees quoi. ok léegi maanaam lii nii kat. bu ko def xarit te bu ko def wéeruwaay te bu ko def mbokk. ok parce que fu mu lay yóbbu mooy maanaam ci mujj bu ñaaw rek. ok loolu looy waral Laye Sangara. that's right Laye Sangara en tout cas nekk titre bu yéeme c'est aussi nekk titre boo xamante ne aussi booy bëri war nañ cee gindeeku parce que aussi dañoo nekk ci aussi jeunesse boo xamante ne doo comprendre ñii dañuy topp ci ay bon ñii topp ci ay wine et cetera waree ba yàq seen life aussi et cetera parce que lépp entourage la quoi boo seetlee maanaam sa saat li la entouré rek ok surtout foofu laa bëggoon wax parce que tey jii pour nga bu ñu gisee maanaam bu ñenn ñi taxé Grand Yoff de côté boobu loolu la nga ciy wax quoi ak nan lay def maanaam la fekk ñu naan Grand Yoff banditisme moo fa am agression waree ba délinquance loolu aussi la lay def quoi xam nga lan moo gën a métti gis nga dara boo ko bëggee saafara waaw da ngay nangu ni am na ba pare grave loolu dafa am ok dafa am carrément that's right suñu site ñu jege carrément sa koñ da ngay tourner gis ñu koy dund nice mais ñun waa grave maanaam dañu yor esprit boo xam ne ñu ci bëri quoi dañ koy bañ-bañlu te loolu waruñu ko bañ-bañlu maanaam dafa am loo xam ne da ngay am ne lii am na ñu nangu ko ñu doog a xam ne ñuy doxee léegi loolu yëpp la moo ci saafara nga foofu saafara bi maanaam carrément nit ku nekk yow yor nga sa rakk da ngay gis benn mère boo xam ne tey ji da ngay nekk ak sa doom yow sa doom di ko dund parce que nànk mu ngi teg ay jéego génn na bàyyi na jàng bërët booy bi mi commencé frek gars yi di job nicement gars yi jégi-jégi commencé ko dawal loo booy bi di dawal dóob nice nu muy dawalee dóob noonu di la ñëw di fatt turu yow da ngay ndës parce que xaalis muy indi moo tax quoi waaw bu ñu demee ba képp ko nga doog a naan non wala ku ñëw teg yéegee la sa doom nga ni non kii melul noonu kii nii ak lii fi sib nga naka waar mais da ngay aju xam nga comme ñun ñii maanaam lépp maanaam ñun ci ñun ñii la quoi ñun suñu biir ñun ñoo war a maanaam xool nu ñuy yeesalee affaire yi ba mën a dañ ñun ñu ni neen la mais surtout yéen artistes yi aussi am ngeen benn rôle bu am solo bu ngeen ci war a jouer ay porte-voix lañ moo tax ñu ngi wax xam nga ñun maanaam tey ji conscientiser jeunes yi mënul weesu nga génnee comme sound bii nii mais waru yem rek ci son parfois aussi teg ay je sais pas ay comme ay conférence sensibilisation non day am dañ koy def day am tegaguñ ko quoi mais dañ koy def ci temps loolu day am son bi moom dafa laaj loolu surtout non si dina yegg fu sori loolu la ñuy ñaan quoi dina yegg fu sori parce que tey ji maanaam ñun ay porte-voix lañ mais tamit dinañ def suñu wareef mais yeneen tamit waajur yi tamit nañ def li leen war xam nga ñun maanaam ñun booy mën nañu déggal de parce que dinañ la fan dinañ la déglu mën nañ la déggal mais fu muy yegg yaay jee mën a yegg ci xol bi that's right kon ñun tamit maanaam parents yi aussi am nañ ci part de responsabilité bu mag dëggantaan naa je crois en tout cas Laye Sangara ñu ngi xaar vidéo bi aussi donc bis topp donc mooy lu ko fi jara ayca Ndeye Marie yaay booy awa ado ziar naa leen yéen ñëpp Marie Mendy Ellen Amy Ndaw Lucy Nadez maa ngi laa ne fis Zeyna you my nigga yaa ko tey def ko yaa tey yaa ko tey def ko yaa tey démb danga doon woote frère tey nga soppeeku nekk noon wax ma lan la ak lu ko jar ba nga soppi xeen bi fis def ko goon am sori nag ma baal fekkee man mii de maa tooñ ak dafa sew bëta lompañ xol du gis damay jiide jëm samay bëgg-bëgg ñoo fes ci dënn noo mun a komp maa néega bés paa bi dina xaar mère bi dina xaar bande tous bi ñëw pointé boo teelul jug te teel bay sa waat doo jot ci gis bi bay compté fis ñàkk jot bi joob rek la say baati ñaaw yi am jot la ma nangu nekk féeg nangu nekk toot nangu nekk seen ngaaka ndax buumu gàcce may paakam dañuy daasaat rek teg ko fay jot ci gis ni doon jeego ba ñuy bokku daaj yeewu kàllu boobu ñàkk xam li ma war la fis ñàkk jom munul weesu fu la fekk bala nga ni wor la bu ko daan doole yeewu kaalu rek yaa fa jaay pañ su fi yaame sax dafa kët link ne ma break ma ne coow lu jib boo ko gisee noonu lu mënul ñàkk baay faaw mu am saaga dëkk yàgg teer wax ma yow lu ko fi jaar wax ma yow lu ko fi jaar 97.5 àndandoo nga wala xarit yow best friend warul joobe nii loo kas ni fuul ñu teel nii bro de tell me I don't know wax ma yow lu ko fi jaar wax ma yow lu ko fi jaar lu ko fi jaar donc son aussi boo xam ne day wax fii ban message ngay jàllale parce que ñu ngi dégg ci àndandoo xarit et cetera waree ba parce que lu ko fi jaar boo seetloo lu ko fi jaar maanaam ñetti pàcc la
première pàcc bi maanaam maa ngi wax ci man. ok comme genre nit ki ak sa copain. da ngeen doon nekk di xos tout le temps nekk ci boppu koñ bi. mu dem ba benn ins ñu yedd ko. mu yeddu. mu jóg commencé dóori waar. copain bi mu doon yedd copain bi mu doon toogal noonu. copain bi jékki-jékki commencé siisu ndax kee lu muy dem di ko ba. commencé ko traité fekk nga. kii toog la ak ñoom seen comprendre nga. parce que mu ngi ko fi ba di dem quoi. ok noonu affaire boobu noonu la fa demee moo tax mu ne ko lu ko fi jar. deuxième partie bi mooy benn xale bu jigéen. jigéen la taaru na rafet na macha allah. mais dem na ba beneen si yëg boppam. bañ ko nee taaru nga dafa yëg boppam. li mu njëkk a def mooy laala teint bi. commencé waaw voilà cuub na drapeau bi quoi. commencé maanaam gars yi commencé daw ci kawam. gars yi di daw ci kawam di ñëw. tey mu ngi ci kii suba mu ngi ci kee. wala suñu waay ba à la fin mooy loolu quoi. moo tax ma ne ko royukaay yi dafi jeex. sëy leen te bàyyi caaxaan. parce que toll na fenn fi nga xam ne fii te ñun dañu am problème boobu gis nga ndaw ñi. xale bu jigéen boo ci wax rafet nga maanaam pour mu sëyi problème la. dëgg la te loolu noonu maanaam gars yi dañ ciy sëgg. da koy def benn je sais pas commerce la koy def wala genre. noonu la fa demee nag moom taaru nga rek maanaam da koy jaral lu ne. ñetteeli pàcc bi maa ngi lay naan maanaam ci benn ndaw bi nga xam ne ñaari copain jigéen moo leen boole quoi. jigéen moo leen boole maanaam kii dafa ñëw kepp ci benn meeru ngeew. keneen ki naan ko non lii ak lii. mais kañ la ko mujj def. kee mujjee siisu. gaan affaire yi gars yi laale. affaire de jalousie quoi. mujjee teere ji hôpital. dëggantaan maanaam ci loolu lépp boo ko tënkee lan moo fi jar yooyu yëpp. ok foo bëyal donc pour fàttali gars yi déglu donc ñu ngi dalal donc qui se nomme tout simplement donc Mike Lion donc auteur donc de la mixtape intitulée donc Mambandi. tey ma dee de boobu moom bàyyi nga koy jàllale rek donc di fàttali gars yi aussi damay profité aussi tijji waale line ku bëgg a jokkoo ak donc Mike Lion da ngay jaar si 88 628 84 84 88 628 85 85 wala ba tey 88 628 86 86 nga jokkoo moom live and direct moo xam sa question wala sa contribution anyway the next track mooy. Mambandi. bu si topp mooy Aku Njureel. ok. Lion the best. Anita, what up? And my sister Anita. Oh, Iman jur nañ ma tuur ma ndox ma yuxu ñu nott ma alleluya ber taxaw xulli ma gëm xel daj ci nakaru dunya yaay mi ngi bég di ree di kontaan jur naa góor ci kër gi doom bu la jax de topp ngor ak jom génnul kër gi waree fu ndey naa ko def sa baay du taxaw mukk di seetaan bu dee sowu goro yi génn bu yeboo nga xam loo songo am ndam man sa ndey musuma jaay ngor sama baat ci kaw man bañ bay muur dañ ma newoon demal sëy fa bul fa jug mukk naka rak tiis nga bànneex nekkee fa ndey ji seex am naa fi wurus doom am naa fi ngalam doom bés boo fi màggee doom ngala bul wàcc yoon mbedd nag amul borom léegi yaa ngi koy bërey tànk xoolal say àndandoo te fexeel moytu li lay sànk la suwoo gi lañ ma dóor ma génne mbedd mi xool ma rey ko advice yi daal di naaw ma forcé skill to boy géro songo doo dégg yam leen doorante ñu ëppal leen yow ma soo metti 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 ba nga xaadi jukkal war na bépp jigéen bu dul na supply jarama ne ci mel ni yow de doy nga royukaay yaay boy doy nga royukaay yow ma soo metti metti ba nga xaadi yaay jukkal war na bépp jigéen bu dul na supply jarama ne ci mel ni yow de doy nga royukaay yaay boy flow bi nice rek kii gal kii mooy Anita nice lan ngay wax ci Aku Njureel quoi. waaw avant tout di wax gars yi xam nga di leen souhaiter tamit 8 mars bi waaw wax dëgg naa leen ko quoi journée mondiale de la femme. waaw noonu la fa demee nag yéegi Aku Njureel maanaam benn comme genre tey ji benn ndaw rek ndeysaan xale bi yaay ji jur na ko mooy taaw jur na ko mu doon góor yaay ji kontaan ci loolu parce que am na doom bu góor jigéen bu nekk góor ngay ñaan taaw loolu ci ëpp quoi ba mu amee taaw bu góor bi mu kontaan ci moom sas ko nag wax ko lu ne façon dénk bu nekk dénk na ko parce que def na ci moom lépp lu war mais booy bi ndeysaan ba mu génnee commencé di jàngi école bi dundal ko leneen mbedd mi mu gis fa leneen di nga xam ne maanaam bokkutoon ak li mu doon gis ci kër gi après booy bi mujjee déraillé booy ba mujjee déraillé jël beneen yoon ba mu jëlee yoon boobu noonu jël yoonu boppam commencé frek ci gars yi di ko dund nice ba muy frek ci gars yi dem ba affaire bi gaan mujjee daanu ba bañ ko jàppee boobu ba booy ba gars yi jàppee booy bi yaay ji dafa jugee bañ ko ne sa doom daanu na jàpp nañ ko yaay ji dafa njëkk a tëb ne wuy sama doom ja dem na jugee daw tànku neen ba police ñëw ne ko lan laa la def
parce que maanaam bu fekkee lépp rek def na ko ci moom quoi fekkee yar beeg parce que dafa bëgg wax ni moom liggéeyul loolu quoi waaw voilà yar na ko def na ko bépp anam mais après booy bi dafa jël yoonu boppam mu ne ko lan laa la def maanaam pour wane ni àq njureel maanaam comme tey ji moom àq bi ko booy bi teg quoi parce que daj na ci moom def na ci moom yaay ju nekk da ngay mais tamit éducation yi dafa bëri façon de parce que am na éducation boo xam ne sa biir gaale la mooy bi nga xam ne ak say waajur et cetera bi nga xamante ne aussi ci mbedd mi la am na boo xamante ne aussi ci école bi la am beneen aussi bu gën a grave mooy bi nekk ci réseaux sociaux yi waaw loolu day am moo tax léegi ndaw ñi dafa je sais pas maanaam pour yar leen encore dafa gën a compliqué waaw loolu moom day te monde bi lu muy gën a dox muy gën a compliqué encore waaw loolu day diis am na ba tey maanaam am na ba tey ñu koy meñcee ba léegi quoi ba loo waral nag àqu njureel parce que yaay ji lépp lu ci war def na ko mais après booy ba mu génnee dafa jël yoonu boppam dëggantaan mu jëlee yoonu boppam daanu ba tey yaay ji bàyyu ko yaay ji ñëwaat na sonn ci ànd ak moom di jug ak daanu dem ak moom ba keroog yàlla ci def sutura doom ji génnaat that's right léegi loolu lépp àqu njureel bee ngi fa dëggantaan ok nañ jël kii 88 628 84 84 allo oui allo oui gars. jaajëf waay. boo jëloon ma doon. yaa bu sëb tur bi yaa ngi lay ziare. delloo ziar baay. sama ménagère la Thérèse Sané. dégg nañ ko. Mike. sant waaw. what up. jaajëf frère. boo jëloon ñu ngi kontaan bu baax a baax. jaajëf jaajëf. waaw di leen rek ci. yëpp for real. waaw. Mike job rek affaire yi moom gaañ amul secret job rek. waaw noonu la fa demee sim nga yow sim nga. moom yaa na ko matali quoi. yëpp for real noonu la fa demee. yow moom ku la xam-xam ne job bi moom gis nga. da nga neex ak ko ci quoi. noonu la fa demee noonu la fa demee raat. mënoo nga nekk keneen koo am te ne day yëngu ko wala du genre affaire yi oyof bi rek. yëpp for real. entourage la rek entourage la rek. maa ngi lay ziar rek. nice kontaan ci yow frère. yëpp rafet na yow. jaajëf ñu ngi koy bëggee donc ménageur Mike Ryan waaw ok ñu ngi koy bëggee donc de toutes les façons. waaw di big up tamit Jibi sama benn bro Jibi di ko wax respect ci yow from kii. ok Géejawaay. that's right ba tey boo bëggee jokkoo ak Mike Ryan mën nga jaar si 88 628 84 84 88 628 85 85 wala ba tey 88 628 86 86 son bi du ma ko teg quoi damay jaayanteeg du moins temps bi mooy bàyyi si xel. bàyyi si xel ci lan. ci lan la war a bàyyi xel. bàyyil xel ci àqu njureel. ok bàyyil xel ci ñaawteef yi di daw ci live bi nii yëpp. bàyyil xel ci lu bari ci maanaam ci àdduna bi. parce que boo seetloo bàyyi si xel maa ngi ci ànd ak books bu Techno Squad. benn bro la from Grand Yoff benn bro la Techno Squad la nekk. nañ jël kii ba pare 88 628 84 84 allo. allo. oui. waaw. Père Gilles depuis Fass. waaw Père. waaw maa ngi déglu de. waaw ñu ngi dégg de kon. waaw doomu Jolof tey invité nga ndaanaan de. waaw. xoolal 50 ans laa am mais damay déglu rap. mais invité nga ndaanaan tey. billaahi. dëgg la Père. waaw booy boobu moom xoolal. flow yi neex na. xam nga kemam yi jaar na yoon xam nga affaire yu neex daal billaahi wallaahi dama kontaan ba xoolal dama jënd crédit mais ma woote rek. dëgg la mais woo ndaanaan boobu. mais Père. waaw Père. waaw amoo question ndaanaan. dëgg la Père vraiment nice na quoi. waaw dëgg la ma ne Père. billaahi. allo Père yaa may dégg. waaw allo ma ne amoo question booy posé ndaanaan bi. waaw xam nga man xam nga des fois man artiste laa. su ma déglu artiste. waaw dama am lu may sentir ci moom. moom il a travaillé. c'est pas du don. lu mu liggéey la daal. ok et puis xam nga man dama nekkoon ci milieu rap xam naa gars yu bëri. bon mais su ma dégloo ndaanaan rek damay xam ne ndaanaan la mais lu ma koy wax rek mooy na jàpp daal. dëgg la ñu gën a liggéey. mu xam ne mën nga jël pay. nga nekk mais nga yàgg ci pay bi mooy jafe. waaw. na ma fixé quoi. merci waaw te xam naa ne dina def buum ci Sénégal incha allah. merci waay amiin waay amiin. jaajëf Père. dégg nañ la mais doomu Jolof. waaw booy Jolof la booy Jolof. dama lay déglu tout le temps. waaw Père nan la encore Père nan. tout le temps maa ngi kalewu xam nga escorté wu nii ci Rewmi FM. dëgg la waaw fàttali ma tur bi Père fàttali ma tur bi. allo rab mooy bomb bi. daw na Père Fass léegi tuddee naa ko Père Fass. waaw Père Fass waaw Père di wax ni merci waay merci Père Fass waaw Père Fass ñu ngi koy béggee na CDSD. merci yal na yàlla nangu ñaani waay. amiin donc bàyyi si xel nga ne bàyyi si xel ci live bi ci lépp lu. bàyyi si xel ci live bi. waaw nañ jël kii ba pare 88 628 84 84 allo. allo. mais allo boo Jolof ñu ngi ziar. delloo ziar tur bi. tur bi Xamadi. Xamadi Sall dëkk Géejawaay. Xamadi Sall Géejawaay bëgg nañ la yow. waaw mosuma woote ci rajo nag mais chaque fois dama lay déglu di la bëggee. dëgg la Xamadi.
mais waa ji nga woote waa ji nii nga invité ndaanaan la. dëgg la. wóor na yàlla ndaanaan dëggantaan la. maa ngi koy déglu sànq ba léegi mais lépp naaj. dëgg la. mais yàlla na koy. oh amiin waay yàlla na la yàlla dégg xamadi wax na lu am solo. amiin waaw waaw kooku xamadi depuis géej waaye. moom mooy ndaanaan bi ndax moo xam ndaanaan. ndaanaan la quoi ndaanaan rek xam. ñu naan ndaanaan du iñaan quoi. waaw ndaanaan de nagul ndaanaan ni moom. Jili Der mu ngi lay bëggee ah. Jili Der sama big bro la respect ci moom gu wér a wér. réel nigalo quoi franchement. yàlla na ko yàlla fay xolam. Jili mooy hip hop Galsen. non billaay wallaay Jili Der obi médecin. non ay réel lañ billaay. Jili moom mooy hip hop Galsen quoi loolu leer na ma man. nice loolu leer na ma quoi. ok sinon waajilu di mooy lu mu wax léegi dégg nga ko. waaw dégg nga ko léegi père. dégg nga ko nee na gën a xam nga xaas la parce que aussi gëm nga sa bopp te puis mooy loolu te puis dafa am loo xam te ne dafa am solo gis nga artiste bu toogee rajo. dafa am loo xam te ne loolu la ko public di toppee. mooy la communication. te loolu mu ngi ci yow quoi. gën ko xaas la aussi mooy loolu quoi CDSD. parce que nit koo xam te ne mosul la déglu di la woose parce que am na lu muy yëg quoi. donc am na solo. dina ci gën a farlu. ok mais son bi aussi dafa ma marqué xaw ma sa live la xaw ma je sais pas mooy mag sama. sa mag ci boppam ngay waxal wala. noonu la fa demee. sound bii nii maanaam boo seetloo. sound bii nii. ci projet bi yëpp bii mooy sama sound. waaw même man mii sama sound la tamit. bii mooy sama sound. ok yan qualité nga ñu mën a wax si sa mag boobu mag bu jigéen boobu avant ma teg son bi sax laay wax. kooku noonu parce que son bi dama ko doon déglu di ko dégluwaat ma xam ne li nekk ci yow la quoi. parce que kooku noonu maanaam tey jii mun naa ne. yàlla ci yow quoi. voilà noonu la fa demee. parce que tolloon nañ ay jamono yoo xam ne ay jamonoy diis. ay jamonoy metti. mais dafa këdd jàngam lépp. taxawuma ci bépp anam def maanaam xaw ma nan laa ko mën a waxee quoi mais bul jooy de. non dañ koy meññ mu metti maanaam mu taxawuma carrément. taxawuma ba à la fin tey jii maanaam. mën naa ne tey jii nii bu ci yàlla defee sutura nii ma taxaw nii fii ma taxaw nii tey jii. moom la sama maam ak Hélène. tey jii sama beneen mag bi. ñoom instant ñoo ma taxaw anam boo xam ne maanaam ma la suwaay tey jii nii. yàlla def na ci sutura nii quoi di leen sant di leen gërëm bu baax a baax a baax. ok dëggantaan. mënuma sori ci moom quoi franchement instant yi nii parce que xam naa ne bu dul loolu émission bi day yàqu. dafa sori sa xol quoi. waaw donc mu ci continuer rek émission bi day yàqu. kon loolu tax nga def love bii quoi. waaw noonu la fa demee am na yoo xam ne ñeme ma ko wax jaakaarloo moom. mais dama ko doon laal rek. that's right. noonu la fa demee. donc bii mooy love donc en featuring donc avec Eric B. waaw Eric B kii moom sama cousin la. yëpp foofu. dama xamul lu mu doon du ma wax du ma dégg dama gumba ci sa yoon dama yaay sama baay ku dul yow fi du kenn bëgg naa la gël man bëgg naa la teen booy xoolal fu ñu jaar du mu sore du mu tere jaay naa fi ngor sama gaay bi nga jere nga jékki-jékki teg sees di ma arrêt dem lii du loob sama xol moo ma tooñ man lii doy na waar dama xamul fi ma jëm man lii neexoon na lool ba ma foog ni dootul jeex li ñu jot a dund dëgg la bul teg xool xel le 24 yu weer bi la la fekk ci buntu shop bi nga gestu ma barde ma laaj la sa nem bi Eva la Bintu la Ami la Abi la en tout cas man xam naa ni jooy naa en tout cas girl xam naa ni jooy naa sa jëmma ma yéem sa taara ma jooyloo forcé ba dal ci ajallo jeeñ sa bi nangu na nekk sa duubu de joxañ ma dagg de yàq ma suude de jàpp nga jàpp na mbëggeel gi de donc son bi mooy love hein Mr Mike Lion donc featuring Eric B nga ne sa cousin la. waaw sama cousin ok Mike Lion dafa love. waaw dama koy dund. da nga koy dund quoi. waaw dama koy dund. ñeme nga wax sa turu love wala. sama turu love. waaw non je veux dire ki ngay bëgganteel ñeme nga ko wax fii. non loolu boo dafa am loo xam ne privé la. privé la quoi dugg ci temps dama foogoon dafa bari moo tax nga ragal ko. non demee fa noonu. am just joking dëggantaan love looy wax xale bi fii. waaw benn xale bu jigéen la rek. bi nga xam ne maanaam dama ko doon topp quoi. dama ko doon topp bëgg naa ma. mais maanaam waajur yi ndeysaanam. booy bi. jëlee kii ba pare laas bi defe naa 88 628 84 84 allo. oh wàññi rajo bi tuuti rek allo. allo. gaa yi bëgg a déglu seen bopp allo. noonu la fa demee nag. allo waaw. waaw wàññi rajo bi tuuti rek. waaw. tur bi. Ojo la. Ojo what's up sama MC Bango. waaw maa ngi dégg saa su ne waaw nice. MC. Atas Fall nag. sant waaw muy cool. waaw moom dëgg mu ngi koy teg si yoon moom. dëggantaan Mike Lion. Mike Lion. dëgg la ñu ngi lay dugal bi yooyu. respect Ojo respect. waaw nga gën a yokk job bi rek. raad. waaw. ay boy Jolof yow moom ca kaw ca kanam. waaye Ojo yow rafet na yow. waaw bu la wax dara jaajëf waay. for real yow nañ déggante yow. raad. ca kaw ca kanam rek. béggee rafet na yow.
ah puissance waay. jaajëf rafet na respect. yeah big up Upa Sabel Fernando. ok big up naa ko sama brother. ok big up naa ko ak Laurent yëpp. big up naa leen yëpp. ok nga ne loo bi loo koy wax nga ne. waaw loolu benn boy la boo xam ne ma ko doon topp man la suma waay mais ay waajur yi dañ ko ne Mike Ndiago la quoi yéen ñaar mënoo leen géem moom ban xel la moom pël la ok waaw après nag noonu la fa demee da ngeen demoon ba sëy war a def seen diggante wala non non dem nañ ba sori quoi dem nañ ba sori mais après xam rek leneen nga xam ne du dem quoi après gars yi bàyyi mu après teegi tànk mais bëggoon nga ko trop de c'est pas pour yaa ngi def son jëlal kii 88 628 84 84 allo ah man la Xamadi dëkk waaw Xamadi waay yaa ñëwaat waaw Xamadi waaw di wax waajo ñu ngi koy bëggee bu baax a baax a baax waaw di la wax ni delloo nañu man nag musuma woote ci rajo yi nii c'est la première fois dëgg la mais yow dama lay bëggee li ngay defee émission bi dafa nice jaajëf bro ndaanaan la la jàmm wóor na yàlla amiin Xamadi waa ji ndaanaan la de man ngaa ko beneen rek laay dugg mais waa ji dama ko déglu maa ngi sant di liggéey mais wóor na yàlla day dem ci kanam yàlla amiin waay yàlla la yàlla dégg muy wax leer na am na solo waxu dafa war a leer texte yi dafa war a nice mais nag ñu ngi bëggee bu baax a baax a baax a baax jaajëf yàlla na la yàlla defal jàmm amiin defal ñu ko ñun ñëpp man wóor yàlla lay déglu damay bëgg yal na yàlla bëgg man du ma déglu rap lu bari that's right man chaque 2 heures dama lay jàpp di la xaar nga ñëw dëggantaan yàlla na yàlla defal jàmm amiin waay amiin defal ñu ko ñun ñëpp waaw ak respect gars jaajëf respect yëpp bëggee ok maanaam kooku tolloon na la fu sori waaw yeeraat boo dem nga def ko sama nii mais loolu aussi est-ce que nekkul aussi yaa ci xaw a gaañ sa bopp parce que loolu war nga ko xam tamit wala non parce que tamit xam nga religion yi da ciy joué non mais am na ñoo xam ne maanaam am na ñoo xam ne gis nañ fi mariage musulman chrétien non mais religion yi dañ ciy daf ciy joué côté boobu laay xëy quoi da ciy joué day joué waaw day joué mais loof du tàggoo nag ah mais tamit nekkul mbir boo xam ne day tàggoo mais xam nga tey ci diine islam par exemple waaw ci diine islam ku góor un chrétien mënul tax une musulman la ñuy wax ah yee li ma wax waaw mais bu dee une musulmane non du moins bu dee un musulman mën a takk une chrétienne waaw mais ci religion musulmane la wax quoi mais moo wax la xam nga tey ji loof du seet ci kii ban maanaam ban diine la bokk dëgg la yow booy bëgg waaw d'accord bëgg moom xam naa ko voilà mais dafa am loo xamante ne diine da ko teg mënuñu si dara waaw mais lu diine teg xam nga lu diine bind moom c'est fini nit mënu ko changer ak lu xool di dund du benn de non ça waay lu xool di dund dañuy bàyyi après waaw loolu dafa dem moo tax dëgg la sa waay waaw mais anyway de toutes les façons temps bi instant bi xooj nañu tey jii boo ñu doon wax lan mooy les projets de Mike Lion à court terme lan la quoi lan ngay waaj mais aussi est-ce que ba projet bi génnee ba léegi coon nga teg ay événements et cetera pour gën a promouvoir affaire bi waaw ba projet bi génnee liñ njëkk a teg mooy Saifa lañ njëkk a teg ci koñ bi le 22 septembre la génne le 22 septembre lañ teg Saifa après ñu tëgg showcase le 22 décembre Kabana Club ça a été quoi naa sant yàlla nii la ngay waaj wala pare woo dara nii instant ñu ngi waajal ay bagages nii ci events bi ñu ngi waajal ay events ci weer yi ñu jëm ñu ngi waajal parce que staff bi ñu ngi toog mixtape bi da nga ko jaay wala nga ko may mixtape bi dañ ko jaay ok mixtape bi jaay la dañ ko jaay sax après nga def ko téléchargement gratuit wala c'était juste parce pour que affaire à la base loolu la woon quoi ok à la base loolu la woon ba gars bañ doowee gars yi def ay séance d'écoute ci lañ xamee ni maanaam lii lu am valeur la maanaam lii waroo ko ñëw rek maye quoi ba gars yi duñ gis valeur fallait nga jaay ba pare doo ko may noonu lañ ko jaay après doo ko may gars yi naa la mooy sa link ak rappeurs yi en fait ak artistes yu nekk biir Grand Yoff waaw man moom nice de lépp ci biir moom bafalment bi laa koy dund ak gars yi moom sama gars yi nice eras moom respect ci ñoom di waxaale sa respect big up Vigo Ka from Dabis de gisaat bi Lamine respect ci ñoom waaw mais time is over luñ ci yokk yàq mais aussi luñ ci wàññi ñàkk de léegi dafa laas wóor yi ñu tàggatoo waaw di big up Dirika mi ma àndal ak Magay Dieng Jasper Art Music cet ba cet Balangan Family Manuel Prul big up sama gars yëpp képp ku toogoon nii di ko coaché Ndeye Marie Awa Eva ñëpp big up naa ñëpp Ndiaye Beydi Fati big up naa ñëpp mais rafet na yow Mike Lion la fils yëpp rafet na respect Mam Mandi waxat ko Mam Bandi mixtape tey ma dee de boobu moom du ma ko waxaat sama beneen njaago baa ngi nii booy yi wala boogees wala donc sama gars yi c'était ma main donc Mike Lion donc from Grand Yoff wala donc gars yi nañ dem uti aussi mixé bi am na solo parce que dañ koy wax gars yi dañuy xaas la kon ngeen aussi ngeen dugal ci seen loxo comme ni ñu koy waxee aussi góor jàpp si góor jàllale góor booy Jolof la woon wala love ci wati bu you like rendez-vous tomorrow même heure même fréquence Rewmi FM Galsen Power get the bake mail bi donc c'est galsenpower@gmail.com number bi 77 689 20 48 77 324 61 65 keep it real sama gars yi and keep this fire burning from your nigga to your mom peace yéen dëkkandoo yi mujj tëb mënatuñu muñ bee xale gin wala whisky mooy sama cëz wine suma amul duma nekk suma deful tat duma génn néeg bëri kersa toog sama néeg ñaata yoon lañ ma yóbbu faj meer ne daj ma liggéey dafa sibul sama daaj mooy wine suma defee tat laay mën bégee jàppise di tooñ ñi ma jegee tuddee nañ ma laay sàngara koñ bi léegi jaratuma dara